محمد والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإيمان، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم سوء ولا هم يحزنون. لوانجا الله سيدنا الجميع نلنو وإنفلورون سن pardon. Celui qu'Allah guide n'a personne pour l'égarer, et celui qu'il égare n'a personne pour le guider. Nous attestons qu'il n'y a de divinité digne d'adoration qu'Allah et que Muhammad alayhi salatu wa salam est son serviteur et messager. Chers frères et sœurs en la foi, nous sommes entrés de plein pied dans les vacances. Une période qui revient à toute personne, notamment à un étudiant, de mettre largement à profit. La réduction des contraintes comme les révisions et les cours n'est pas une raison pour que le temps dont dispose chacun soit bradé au profit de futilité. L'impression d'avoir encore du temps est l'un des pièges les plus grands dans lesquels Satan a réussi à nous entraîner. Nombre d'entre nous ne lisent pas les jours de notre vie comme une ponction large sur la durée de leur existence. Alors qu'Allah, par la réalisation du décret divin, qui acte notre mort, nous rappelle toujours que notre temps est à exploiter à bon escient. Le temps est fugace et ne revient plus. Le grand savant Hassan al-Basri disait au fils d'Adam: tu n'es en réalité que des jours. Lorsqu'un jour passe, c'est en fait une partie de toi qui s'en va. Cette maxime doit résonner son écho et cessant dans l'esprit de chacun. La mort des uns doit être une prise de conscience qui pousse les autres à rendre utile chaque minute de la vie. Musulmans, mes frères, musulmans, mes sœurs, souvenons-nous que beaucoup d'entre nous sont partis en laissant derrière eux de grands projets et de souhaits. Pourtant, ils nourrissaient l'espoir d'en bénéficier. Leur absence montre que notre vie, quelles que soient les ambitions dont nous les remplissons, n'est jamais prolongée quand elle arrive à son terme. Chers frères et sœurs en la foi, souvenons-nous de la fragilité de notre existence. Le passage de la vie d'ici-bas vers la tombe se produit dans une promptitude contre laquelle nul ni nos voeux de finir les réalisations entamées, ni l'amour des êtres qui nous sont chers, ni tout autre motif de vouloir continuer à vivre ne peut absolument rien. Qu'Allah nous ait rappelé à plusieurs reprises cette réalité, cela est l'incitation à exploiter judicieusement notre temps durant les vacances. Malheureusement, la majorité des étudiants n'emploient pas cette période de la manière qu'il faut. On peut en donner deux raisons. D'une part, la forte négligence des obligations et l'adoption des futilités nous font passer à côté de l'essentiel. Pire, l'excès de sommeil et la présence excessive dans les réseaux sociaux détruisent la belle occasion que constituent les vacances. D'une part, la multiplication des jeux et, d'autre part, du moins, la multiplication des jeux et la fréquentation des lieux d'amusement accentuent cette perte de temps. Chers frères et sœurs, à la fois, les conséquences d'un tel fait fait que la personne, après ses vacances, ressent un vide spirituel qu'une utilisation judicieuse du temps aurait aidé à éviter. En plus, les noyades, les morts sont entre autres effets des constats regrettables qui s'ajoutent au mal subi par notre foi et notre spiritualité à cause des pertes de temps. Aussi, vais-je proposer, face à tel risque, une voie vers des vacances bénéfiques. Premièrement, prendre conscience
que les vacances sont un temps qui, une fois écoulé, est perdu à jamais. Deuxièmement, profiter des vacances pour augmenter ou renforcer sa connaissance et sa compréhension des sciences religieuses d'un côté et de toutes sciences utiles de l'autre. Le temps libre dont l'étudiant est gratifié après la fermeture provisoire des universités doit servir à revoir les textes qui forment la base, des dogmes et pratiques qui fondent sa religion et les savoirs qu'il peut mobiliser pour aider sa communauté. Troisièmement, chercher à gagner l'expérience et les compétences que requiert son domaine d'activité professionnelle ou son cursus. Les stages, conférences et travaux de divers ordres peuvent en aider. Quatrièmement, renforcer les liens avec sa famille, notamment les parents. La serviabilité due à ces derniers doit être mise en avant la reprise des cours. Travailler pour eux, recevoir leurs conseils dans la chaleur bienveillante des interactions physiques avec eux. Cinquièmement, saisir surtout l'opportunité des vacances pour renforcer nos capacités, chères sœurs, dans les tâches ménagères. Yaghfirullahu lana wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulihi al-amin. Wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokk julit ñi ñu ngi dalu di sant sunu borom subhanahu wa ta'ala di julli ni sama ci ñu ci Allah Muhammad alayhi salatu wa salam di ñaan borom bi tabaaraku wa ta'ala mu boole nam ñu suñu jaam yalla jigeenu suñu juute ak suñu wëccëri ci yalla yalla subhanahu wa ta'ala sembeertal jaam ak se xewal ci rew mi ñu ne sembeertal ko ci université bi defal ñu li nga xamne moy muccu ci aduna ak al-akhirah ñu ngi denk suñu bop di len denk ñu and baye xel yalla subhanahu wa ta'ala ragal ko ci diko moy te xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala moy ki nga xamne nit ku nek lo am fit lo bari doole lo ñeme wax war nga moy suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax wallahu basirun bima ta'malun yalla neena li ngeen di wax ma ngi gis te kenn ku nek xana war nga am kess suñu borom subhanahu wa ta'ala di la gis ngay wax wala ngay def lo xamne ñaaw kon ñu and baay xel yalla ragal ko diko fuglu ci lu feñ ak ci lu neub bu ñu wété ak ñu wété diko fatali ko no lay nga xamni mom lay yunus ali sallallahu alayhi wasallam lool wax ni ittaqillaha haythuma kunt na ragal sa borom fepp fo mu def ci kon ñu and ragal yalla moy ci ko te xamni ci ragal yalla gogu ci suñu mbir yépp di jaggé borom bi tabaaraku wa ta'ala neena yeen ñi gëm yalla subhanahu wa ta'ala ragal leen borom bi tabaaraku wa ta'ala tay itam bu ngeen dee wax ngeen wax yo xamni wax yu jublu su ko defee suñu borom subhanahu wa ta'ala dina leen yeewal seen mbir defal leen li nga xamni moy seen mbir bo bu baax jéggal leen seen bakkar ndax yalla subhanahu wa ta'ala jéggal la ko ko bëri yéma la waye itam borom tabaaraku ta'ala dem wax ni ñi nga xamni ñoo ragal yalla doon gor di moy ci yalla diko fuglu diko bayyi xel ñoo ñu bu ñu ëll yalla subhanahu wa ta'ala dina leen defal texé muccel leen ci aduna ak al-akhirah wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim bu ko defé la yamassuhum su'u wa la hum yahzanun du aduna du al-akhirah amul ben mit amul ben mbon bu leen laat bu ëllëgé itam yalla subhanahu wa ta'ala dina leen fexel fegal leen li nga xamni moy titangé yomal yalla subhanahu wa ta'ala mbokk julit ni ñu xamne suñu borom tabaaraku ta'ala dafa sakk aduna bi daal ñu fi andi ngir benn objectif moy lan moy ñu ñepp ñu gorgorlu jaamu ko te bayyi ko xel def li nga xamne mom lañu fi sant suñu faré ñu ñepp dañu am taa bo xamne mom lañu fi def dañuy gëlal wacc suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu bari bari ci ñun nak amna wax ne lele def bi aduna dina len nax ba dañuy fatte ne ñoom bëss dañu ñew ñu len kay len jëlal ci sa borom subhanahu wa ta'ala te dañuy fatte ne rendez-vous bi ñu yalla subhanahu wa ta'ala mu jé jox ci alquran karim moy wattaqu yawman turja'una fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun yalla subhanahu wa ta'ala dafa xamalo neñu ngal way moy julen bëss li nga xamne ci lañ leen di tak defar leen ba ngeen baax turja'una fi dañ leen di delo li ngeen di delo ci seen bop de mais dañ leen di delo ci seen borom tabaaraku ta'ala su ko defé bu ngeen aggé ci yalla kenn ku ci nek la nga doon def mom la yalla di fay te yalla du toñkel ñu upp ci ñun nak lélé c'est ta shaytan la ñu nax ci waxtu yi nga xamne mom lañ ci am asbir asnud biñ ci am shaytan dañuy nax nañu am yeen temps mën ngeen na fo mën ngeen na def lu leen neex mën ngeen nek ci ay futurité mën ngeen nek ci wax ni amul ben effet du ci aduna du al-akhirah ñu ci ñu gëna bari ci ñun ci yoy lañuy yëngu ba xey bëss
amana yalla subhanahu wa ta'ala dogal ge ci sen taw lan lañuy wax rabbi lawla akhartani ila ajalin qareebin fa asaddaqa wa akun min as-salihin kenn ku nekk day nek ci ay fo nek ci ay jahan ba de likol ko mu taxaw nan yalla ay way do mo mayat tuti yalla mayat mu tuti rek su ko defé dana defal wat dana saraxé dana def li dana def li yalla subhanahu wa ta'ala wax na ci suratul an'am ne walaw ruddu la'atu limanuhu anhu amna ñoo xamne même buñu nekkon ci aduna fooba jaaxan buñu ñëwoon yowal qiyam yalla mayat leen dañu delu ci wat lañu nekkon lañuy delu wat lañu yalla téré won da ci delu wat ba suñu def pir dama bëgg wax ne mbokk yi yalla subhanahu wa ta'ala dolal na ci ñu yagul tuuti xeyna fi ak une semaine wala fi ak deux semaines maximum ñu bay ci ñun dañuy nekk ci en vacances waye vacances yoyu ñu ëpp ci ñun perception biñ ci am dafa nek perception bu erroné bo xamné dafa am problème parce que ñu bay pour ñu am vacances yi lan la amna temps libre légui nélo gi mom fi nekk ni mo lay def ala une ba ma yew 14h bala ma teud 5h bi ma xé bo le ko sagante ci ay julli ak jaamu yalla yo xamné mom la sun borom subhanahu wa ta'ala sallallahu lolu moy réalité bi nga xamné mom la ëpp ñu ëpp ci ñun loolu lañuy bindé vacances amna ci ñoo xamné itam vacances yi dañuy nekké ci benn négligence bo xamné bo xamné mënu lo ko nax am nak ci gënte bu reuy seen digënté seen ni borom seen digënté seen ni morom seen digënté yu bari yo xamné waru nañ ko def ci seen aduna ñu profito loolu jëriñ leen mais dañuy nekk ci ay difficulté nekk ci ay taxa nekk ci yo xamné yu ñak jëriñ la ba yi vacances yi jeex te fekk amul leen benn nit naka la nit di amé 3 mois yo xamné amul dara muy am ci conscience am loolu la fo 3 mois yi na ko fo xol leen yeen ñepp sét ngeen ku xol jamono yi programme yi am yeb mo xam programme yu physique yi la mo xam programme yu virtuel yi la bo ci jël ay programme fo la ak jaaxal ndax neen ñi ñi tegg neen dañoo jangoon legi xel yi ma sha Allah dañ xel yi dafa wara nopalu xel sa wara nopalu xel so wara nopalu neela rek ngay ci nopalu so paré li nga wara def moy xel mi la ko wara tegaat ci lo xamne moy moy jëri jëri yop ko ci borom subhanahu wa ta'ala waye malheureusement lolu moy réalité bi nga xamne mom moy fi ne té réalité bobu bayna ay impact yo xamne yu désastreux la yo xamne mom la am ci ñu soti ñu la soti ci société bi la day xol vacances ko xol xamne ni ëpp ci ay violence ci vacances légui la am ay violence yu mëna war yi ay agression la yi ay ray la yi ay jamanté la yi ay xéx la yo xamne nit ñi la dara yobé wu leen lolu la am jot rek am jot dañu am luñu def rek mo tax ci ay fo ak ci jaaxal ak bu xam lo xamne amul dañu jëm ci mo mo ci waye tam bokk na ci conséquences yi mu jur mais lélé mu dama dem ba indi sax ay gañ yu metti lélé sax ay gey am ci ñaar ci ay nit ñoy moye ci vacances ñaar ci ay nit ngir dem di dem fo yi far la baye yalla bi na fekk rek bi ngay dem ya ngi yobbu walé won sëngum rek yalla na fekk bi ngay dem neko won ci moy yalla ba dox yu yobbu la mais li moy li nga xamne mom lañuy dund te moy conséquences yi nga xamne mom moy réalité bi ñuy dundé commence ak perception bi ci am li moy li nga xamne mom lañuy jël légui li dess té dara laaj kenn ku nekk ñu war ko laaj bopam moy ko man vacances yi mo am tabu gatt li nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala may na chance mo am ko fekké ko xawma nak dañu dina ko fekké amna ci ñun sama classe yi amna ñoo leer fi amna ñoo xamne fi nit yi planifié nañ fi 60 ans tok nak di xaar pour ñoo dañ koy ag mbokk yi lélé tok waxat sa bop tuuti dafa bax ñaata ci ay nit yow nga dëkk lool ñaata ci ay nit yo xam nga leen ni xam nga leen ni ñoo gënon fuf yow ñoo ëppul ay projet ñoo gënon ma jang ñoo ëppul xam xam amul ay projet yu réré amul ay suñu réré yu ñu wona amal nga xey bëss gis sa tole ana ñu tay gis ne la dem ne xamoo la ci bat ci lan la ñëk yow yalla la dafa xewal la bayil la fi nekku ne ci xatte mo la yobbu nekku ne sa bax mo la fi bayyi yow ci li leen yobbu ñoom mu lay mu lay yotte yow yobbu la lay yobbu mu lay yotte yow yobbu lo li ne dajale
yi yeb yi lay def yeb xamal ne sun borom subhanahu wa ta'ala mbiram dama gawde aduna dafa fragile aduna dafa fragile yalla xamne ne fi ngay nekk di yaakar di dajale di def ay mbir nonam non yalla meuna tour yawat fashi té lool ken ku nekk ñu yaakar na am nga ci exemple bu lo may seuk bo xamne kéro bu ko xewé kéro nga gënd aduna waye nga dama dem ba ci kanam yeexit bi jappat ko li am solo li am ndirni moy ken ku nekk ci ñu ñu xamne vacances yi baxna lool amna solo lool ngir ñu noppalu la waye nak naka lañ ko wara jëfëndiko ci ban naka lañ yi ban yoon lañ yi jaar bu mu nekk lo xamne wax deug yalla lañu amal ngir ndax bari wala ñoo xamne wax deug yalla vacances lay jeex ci ñoom amuñ ci ben yokute bi yokute aduna bi yokute alakhir amuñ ni sax bu ba amuñ ni yokute alakhir mom aduna bi sax mom am ko mu leer lañ yow aduna fi mom am na lo yok ci vacances mi yow fi ci dara lu dul foggi chaakar gi sédal ay film réseaux sociaux yi ci yoy rek ka nekk bo vacances yi jeex tak muñ ni yaangi ni sax ni yaangi ni delu ci walu université wara soogu wat ci ay leçon wara soogu wat ci ay recherche wara soogu wat ci yu bare wara ñun do damay ñaan yalla ñu yalla ñu yalla yeerum ndax ca kat day def ci yeneen rew ñun ni ñu amé temps ci fo lool wax japp na ni bokku na ci li nga xamni mo indi jafé jafé ab jeun nan lay soxla temps luñu na liggéey luñu na jang luñu na recherche luñu na jang yalla ni moy tax lu gatt la te kan bu nek ci ñun war nga sétlu ni jamono yi waxtu bi ni muy dawé war nga ci sa bop xol waxtu bi ni muy dawé semaine bi mu ñëw lu taw mi ne and ak lool yépp kenn bu nek ci ñun da nga graw la aduna la bi ñu dañuy dund mbokk yi vacances yi bu ñu bëggee mu amal ñu jëriñ li ci yëru li nga xamne mo lañ wara def moy ñu xamne ñu def ci sunu bop yi mu leer nañ ñi ne ta bi ya allah subhanahu wa ta'ala may la nga fekke ko len amulo ben garantie ci ne vacances yi mo dina la fek amulo ci ben garantie defal li abdullah ibn umar doon wax iza asbahta fatatan ghadir al masa ya ngi ni tek yi fek na la ci suma ci fek na la jappal ne ngon na la fek baña fek bu la fi ngon fekke jappal ni suma mu na la fi baña fek tek yi ya ngi ni am wir bu yaram gor gor lul bala febar di la dikkel ya ngi ni di dund gor gor lul bala di la dikkel xol ni de li ni wax yalla bayat ni ñu delu ma borom tuba bu ñu wel lolu ne la wa arzabul ashiya'i lil awati raddu ila dunya li ya'malu salihatan tarfa'u mi nga xamne ñoo faatu li ñi gëna mebet moy di delo waate ci aduna même bu fekkene la ben ciess la bu ñen may yoy ya ngi ni am nga ab lu ñu gann ni fess la del mais ci ay fo ak di jaxam nga nek ba tay ji yi mu wone yow sa temps bi da nga tay bu ñak da ngay dama dem ba ma gëss sax lélé nga dess nga gis na ndek yow sa dundu gi defo dara réaliser wo dara lu dul fo ak jaxam ndax am ñoo xamne toujours ci ben routine lañ nek chaque jour non lañuy xé non lañuy gonté non lañuy ñëwaaté dëd nélaw jeexna fo suñu mari ñëwaaté dëd nélaw jeexna suñu mari dem waat ci fofu non lañuy dundé am ñoo xamne dem nañ ko am ci 39 ans 40 ans rek yépp nañu sa dundu gi ñëw dëgg réaliser wu dara ndax ci ay fo ak jaxar rek lañ né xëy dem fi nan ataye paré fi fubal fi paré fi dem fi paré fi ci yoy ñu ñëw kon jappal né yow julit bi jappal né yow étudiant bi comme man xamal né sa temps bi amana bi moy yoon bi nga koy am mo na am do ko amati hasan al-basri don la wax ni yow doom adama bi ay bëss lu ñu dajale rek innama anta ayyamun majmu'a xamal ni ay fan yu ngay yo xamne la dajale rek sa so xey rek ben fan ngi rocce ko sa du ya ngi gëna soy aduna di gëna jëf sa baxel ñu bayyi ci xel bu baaxa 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 baax bokk ci ñu ñaare bokk na ci ni ñu wara tuddé suñu vacances yi moy nak ñu gor gorlu kenn ku nekk ci ñun yo xam nga sa bop bari li insanu ala nafsihi basira yalla xam na ne bari waal ci ñun yo xam ne seen faati xamoko bari waal ci ñun la wax ño xam ne seen faati xamokul bari waal ci ñun yo xam ne seen julli gi ni ngui defé baaxul bari waal ci ñun yo xam ne xaw ñu li leen yalla digal xaw ñu li leen yalla téré wa té la gor gor sa vacances yi nga am dañ ah ren nak wax deug yalla damay am jom
vacances yi mom da bay concentré wu ngir li nga xamne mom moy li mënta ñak li ñu wax li mënta ñak ci sama diine ma xam li nga xamne ay base la ci diine au moins lu nga maîtriser ko ndax yow indi jang intellectuel lo pour nga jang so xolo wo ci tangu bari ngal way pour fi tour nga ko ko lu am sa ay base li nga xamne moy base ci sa diine nga jang ko xam ko mu am na ngirin mo gën réseaux sociaux yek yeneen ak yeneen yi nga top bëggulul nga jang xam xamu diine mu jëriñ la waye bokku na ci ni nga wara utiliser vacances yi mu amal la jëriñ goor ko lu sa xam xam bi nga jang ci université mo xam économie la mo xam philosophie la mo xam droit la mo xam charte la mo xam bu mën di doon demal nga xol foko mettre en pratique nga am une copie vécu bo xamne ben vécu bu professionnel lay doon nga xol yo li la jang ak réalité nan lay démé su ko defé ko jëma yok tuti yok sa xam xam yok sa compétence nda ba ni wax ko xamne tay yi mo la dajé nak ñu wa man master amna master en nangam amna doctorat en nangam fekk bo mo yobon ci terrain bi virgule du xam nu muy démé mais compétence yoy war la dem jangi wat ko war la dem gëna creuser war la gëna pousse li nga xamne moy ses recettes yi ngay def mais am vacances rek def ko ci li nga xamne mom moy ay jaxam lolu day yaq lu bari bari kon mbokk yi nañu profito ci vacances yi ñu jema am expertise bu leer ci li nga xamne mo suñu domaine ñu nekk ci li nga xamne ay expert lañu doon ba nga xamne buñu taxé wax ci nit mo wodi lolu ay bir la yo xamne yu am solo la bokk na ci moy bokk na ci li nga gëna amal solo nak suñu relation ak suñu famille ñu gën ko ra taxalat di ko defara lélé wax dëgg yalla ko wax moy réalité bi buñu wo tam moy réalité bi amna fi étudiant yo xamné bala ñu digga seen yoyu del war vacances ñi nga xamné ñoo doon jur lepp lo mënti won am ci aduna mëno fexé mu baraw lé ñoom ñoy ñi la meññ tegg na ci yoon yu jaar waye tay yi téléphone sax ñu wala digënté ak yow mënu ko am ci yow ngir la ya ngi nek rek ci benn dund bu confort bu neex bo xamne fatay nga le sax man amna ak famille yeen nga gis ci sax ko xamne dina jël sa vacances waye du dem ndax fi ni muy neexé ci mom ngal la way vacances yi ne mu gor gor del wacce famille ba dund wat li nga xamne moy la chaleur familiale jëngëte wat ak famille bi baabu wat len ak dundat ak ñoom li nga mëna li defal ci ay liggéey ñu defal le ko way juri ñu gën leen fonk gën leen jox seen yi ak li moy li kenn ku nekk ci ñu wara def goor goor li dem sax wala seen yi ñaan wallahi bu fekkante ne amna ku lay keneen ku la jinné bu la ñaanale li la nangu ku do say way juri naxna benn ñaan mo fi am garantie ci ay doomu adam moy ñaanu say ñaan ñu ñaar ngey jëm bu la nexé nak dama fa nexé waye bi mom mo garantie bi mu am benen mënu ko ñu ko golu ci lor mbokk yi déparat ci relation lien familial yi ñu gën ko xam gën ko tii gën ko déparat ñu xam membre famille bi xam ni ñun kat bo leen suñu bok fi lolu mbokk yi bëgn nañu bari ci xel bu baaxa baaxa baax bi nga xamne nak mo lay jéxalé bobu dama koy jëna jallo ci nga xamne moy suñu mbokk digeen ni di leen bayyi lo xel ñoom itam vacances yi kenn ku nekk ñoom daanaka tonga fi ay wéri wéri yo xamné ci jang rek nga nekkoon bo délo kër gi nak ci mo nañ ko jël xin bi nañ ko jël bu ko défé yoy tam nga wone sa mën mi nga wone sa mën ci xin bi wat manam nga tagal wa ci li nga xamné moy tax ménager ndax bari wala ci ko xamné day xey nekk ci université nekk ci jang bëgg xey xey yalla do lan mu am borom kër daanaka biram yep day tagi mu meuna defal bokkom dara il faut rek mbinda bo tax la mu mbinda bi voyager rek problème amna ci keul lolou nak musiba la lolou musiba la digel day profito am yo xamne mom yi kenn du ko jangal ci togg ci defar ci raser ci yenen ak yenen lolou mom wax deug yalla mom ma ngi len ci bayyi lo xel bu baakha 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 baax nanu profito ci vacances yi ñom ñu gëna tagatu wat ndax nak yoyu experience rek experience mo koy gëna dund la ci nit kon itam ñom ñu ngi leen di dénk lool bu baaxa baaxa baax mbokk yi ci may jéxalé rek
وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم احي قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب واعيننا من الخيانه برحمتك يا ارحم الراحمين يلا يلا يوم بالليل اكسل يلا يلا ما يندم يكوي سين جورت نيغا خامي تام نتي اي كور يلا يلا يوم بالليل نيب نعم أي هذا صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله محمد